àdduna sunu maam Alaaji Maalik jàngale ko ci xilaaju zahab ne wa maata diikun min an niswaani min asafin arafna dalika fil fukhaani laa tahimi lu war a mat ñaar téeméeri jigéen génn nañu àdduna ca moomale at ndax yaakaar bu tas ndax yaakaar bu ñu yaakaaroon ne ñooy ëmb xayrul wara te ndeke du seen ceeb waaye Maodo dafa mën a jàngale baata diixoon boobu jubluwul ne dañoo dee xis maanew yan xis yan la ndax bi ñu yëgee ne ñoom ndeke du ñoo ko ëmb dañoo tiit ba seen buutitu njurukaay tuuru ba seen biir yàqo ba mënatuñoo ëmb Maodo mu ne jigéen su mënatula ëmb rek mel na ni dee na. moom la góor gi jeexalee bayit aaya bi nga xam ne moom la mujjee sunu borom yàlla nee na jigéen buy sëy dinaa may ñaar ñuy ànd ñu am ay doom yi jigéen kese dinaa mayit ñoo xam ne ay doom yu góor kese la ñuy am mayit ñoo xam ne dañuy am góor ak jigéen am ñoo xam ne duma leen may dara lépp nag yataallaqu bi qudratihi ndax ilal machiati yastanidu kullu shay'in wala yastanidu hiya ila shay'in yàlla daal coobareem ci la lépp aje lu mu bëgg mu am loolaay am lu mu bëggul mu am loolu du am lii daal bokk na ci li nga xam ne jàngee nañ ko ci li ñu jeexalee darsi bi moo tax sunu Alaaji Maalik bi mu way def na turiidu rabbi muriidu wa uriidu wala yakunu rabbi xayru ma turiidu yàlla da nga am ay bëgg-bëgg ci sa biir bëgg-bëgg yi ma am lu ma ca bëgg waaye jël naa lépp jooyal ko ci say bëgg-bëgg loo bëgg loolay am wa ufawwidu amri ilallah inna allaha basirun bil ibad kon daal yàlla lu mu bëgg loolooy am loolu daal lañ mën a jàngee ci leçon bi muy loo xam ne ku ne mën na ci tiire leçon xam ne yàlla daal xudratoom kàttanam ak dooleem ak sañ-sañam ak mën-mënam ak def lu ko neex te kenn duna diir mu wax ko feneen na faalu lima yashaaw loolu daal lañ jàngee tey ci leçon bi ñu ngi jéggalu ñëpp di ndokkale ñëpp di ñaanal yàlla xalifa bi Aji Aliou bala ngay tàggoo rek ñu ngi ci weeru koor weeru nag di weer boo xam ne weeru barkeel la ana yeen kàddu rek ngay baax askan yi nga xamante ni ñu ngi koy déglu ci weer waaw awaluhu rahmatun wa wasatuhu maghfiratun wa axiruhu itqun minan naar weer woo xam ne fukki fan yu njëkk yërmande la fukki yi ci digg bi njéggalal yàlla la mujj ga gore la ci safara waaye ñu ne yonent bi liman mu ne déet liman du koo xam ne day woor di jëw di woor di wax lu yoonam nekkul di woor di xaste di woor di tongoo di woor di xuloo di woor di lijjanti sikk jàmbur yi yonent bi nee na man lam yadaa xawla suuri fa laysa lillahi an yadaa taamahu wala sharaba ku mënta bàyyi waxu ne waxi caaxaan yàlla soxlawul sa xiif soxlawul sa mar kon sawmu li muy firi mooy al imsaaku ani shahawaati wal fawahisi wal bawatini al zahiriya wal batiniya meneel koor liñ ci namm nga téye lépp loo xam ne neexul yàlla ci biir ak ci biti ci cër yi ci làmmiñ yi ci bët bi ci lépp loo xam ne neexul yàlla nga bañ ca sa teg tànk bañ ca teg sa loxo bañ ca teg sa bët bañ ko déglu ci sa nopp loolu mooy xaqiqatu sawmu loolu la baat bi di firi weer wi nag mu ngi tudd ramadan nag baat bi mu ngi dugg tukkee ci ar ramdaa li muy firi mooy doom bu tàng ni muy lakkee boo ci tegee nit ñu ne weer wi noonu lay lakkee bàkkaar moo tax mooy baatu ramadan ñu ne baat bi raa bi mooy rahmat ku woor weeru koor ba mu jeex te yëgoo benn yërmande bu nekk ci sa xol boo yéene jaamu yàlla yi wooroo woon da nga doon xiif mooy raa bi ñu ne miim bi moo di mawtul qalbi ani shahawaat woor ba koor jeex te sa xol caaxaan ya ca nekkoon gën di ca bari kon de wooroo woon ñu ne daat bi moo di damaanu ibadillahi anil aza aw anil isaayati mooy nga garanti jaamu yàlla yi ne kenn dootu am lu ko naqadi mu jóge ci kenn alif bi xëcc daat bi moo di al ulfatu ilal ibad nga tàppoo ak ñëpp jubóog ñëpp ànd ak ñëpp jàppee nit ñi seen ni ñu mel te bañ a ànd ak ñoom ci seen jikko ku la tooñ nga baal képp li Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax ne ñu ngi dund ci jamono boo xam ne kuy def lu la naqadi nga defante mbaa nga kaas ko di nga dund ci naqar dund ci defante yow yaay bàyyi rek ànd ak nit ñi kon weeru koor alif bi loolu lay jëriñ nuun bi ko mujj nag mooy nuurun yaqsa'u fi qalbi saa'imi leer goo xam ne day tàbbi ci xoli ki woor
kon loolu lañ la mën a indil ci weeru koor wax nañ la baat bi li muy firi wax nañ la xaraf bu nekk li muy représenté képp koo xam ne woor nga ba koor gi jeex te sentiroo lii sa digganteeg sa borom yëgal na yaa ngi doon xiif yaa ngi doon mar waaye lépp loo xam ne def nga ko ca neexul yàlla xanaa di ko tëjee rek na weeru promotion la boo saraxee benn miisu mburu jox ko nga yenn wala faaleen wala ñangeen bi mu dogee ko boo woorul fukki yiw la boo woorul kon téeméeri yiw la waaye boo wooree junni yiw la kon lépp luñ ci man ci lu baax nañ ko def ci dimbalante di yekkalante di saraxawante suukaru koor yii ñu bañ cee dugal li ci jigéen ñi dugal di jëndi or di jënd ay tissu di dem di joxe di concurrence loolu taxul weeru koor jóg fekk miskin bu amul lu mu dundee nga dimbalee ko mu am lu mu dogee loolu la yàlla sunu borom santaane ci weeru koor waaye santaanewul li ci jigéen ñi boole kon maa ngi jéggalu ñëpp di baalu ak ñëpp ci turu waa daara ji yëpp nag di ñaanal xalifa bi yàlla yàggal ko fi mu ànd ak wér ak xéewal ak sutura ak yokk ak ndam ak mboolem jabootu maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy ak ki nga xam ne mooy borom daara ji di sunu sëriñ Babacar Sy Abdou Aziz ak mboolem ñu koy jàppale ci daara ji wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf.